xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Niakharagne Lo di akub influenceur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bam ñàkkee papaam daal dinay xamal sénégalais yi que ne amaloon na fa akub taxawaay boo xam ne képp kuy xalaat di nga daal di gis que ne taxawaay boobee taxawaayu mala dëgg la. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Niakharagne Lo dafa amal akub sorti daal di xamal sénégalais yi que ne ginnaaw bam ñàkkee papaam ci bés biñ ko daan rob mais à part famem beneen jëmm buñ fa daal di seen nañ daal di xam que ne daal dina koy jébbal lu tolloog 250 000 francs wala lu ko daal di ëpp ne képp ku teewe woon ci robu papaam bi yow ci sa wàllu bopp yaa jël xaalis bu toll noonee daal di ko koy jébbal ne lu ko mooy doo doon mën a daal di teewee ci dëju papaam bi. waaye tamit kii di Niakharagne Lo daal di wëyal ne ay xaritam ak ay prosam yi nga xam ne dañ ko daal di envoyé lu tolloog 50 000 francs ne dale naa daal di xamal que ne jarul ñuy amal déplacement daal di teewee dencu papaam bi. li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne kii di Niakharagne Lo ginnaaw ba mu ñàkkee papaam ay frère ak sœuram nekkoon ci souffrance moom moo ngi doon fexe nu mu daal di sampee aku fonds de commerce ngir daal di ciy récolter xaalis. li ni mel nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne kookee di Niakharagne Lo jëfinu mala wala jëfin gu gën a suufee gu mala la amaloon ci bés boobee ndax akum mala sax bu fekkee ne dafa daal di ñàkk prosam day éprouver ay sentiments de regret jëmale ko ci li ni mel. waaye nag kii di Niakharagne Lo daal dinay wone que ne am na ay nit yoo xam ne même ay mala sax ñoom ñoo leen daal di gën. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.